voilà ni xol lay waxe kep ko xamne ni yow gis nga ni ñu lay pousser pour nga dem jël gal say kilifa jotal ndank nga dem wax ko police wala gendarmerie parce que li mën ta continuer amna ñu xamne bëggu ñu dem dañ leen forcer ñu dem ah parce que situation yi moy démé nonu ñu nañu xolal doomu di wa yow ngi do gis dara lu dem kan mo wax di nga yegg lan mo fi jaar li yeb arrêté ça bay leen di jël téléen seen doom bu len nangouti xalé di dem di jël ay gal bu len len fayal pass parce que ku si dem dañ la fa nga fay bu lay fayal say kilifa lay fayal voilà sinon état aussi jël say ay mesure yu sûr non seulement ku si sa dom fatou ñu jël la tej la comme ça là on arrête tout le gouvernement bes bi les sonko et jamaay la président jamaay ñu jël décision yu brutal c'est li parce que li dafa wara tag kep ko xamné ni say wa keur dem nañu non seulement buñ ci fatou ak buñ ci fatou dañ lay jël tej la comme ça on arrête ces conneries là. Dis c'est moi je pense.